kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. ànd ak yéen ci seen émission Nourul Asrar ñu ci ànd ak Seydina Ousmane Sourang di borom xam-xam di la jox xam-xam te du la gaañ asalaamaaleykum. waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay ziar bu baax. waaw man sax moo ñëwaat maam di dindi cat. maam kii secret bu ko mën a bindal la. secret buy dindi cat. bu la dindi cat. waaw man sax. may sa 350 la waaw. may sa 350 may sa da ngay wut ku la bindal fallaxe ak naasi. waaw. ay boo bind nga def ahum saxkun halawun yesun. waaw. xolos bi rabbil fallaxe ahum saxkun halawun yesun. waaw min seen maa xalaq ahum saxkun halawun yesun. waaw ba fallaxe jeex nga teg ci naasi. xolos bi rabbi naasi ahum saxkun halawun yesun. waaw min topp ko noonu ba xolos bi rabbi naasi jeex. waaw soo paree nga tëj ko sallallahu ala muhammadin. waaw nga wut juróom-ñaari pont nga teg ko ci xal moo xam xal wala gaz. waaw nga tàngal ko ba mu tàng. nga def ko ci saafara si insha allah rabbi nga sangu si diirub juróom-ñaari fan wala fukki fan ak ñeent. waaw soo paree yow si jëmm. waaw nga wutaat guro juróom-ñaari doomi guro yu xonq. waaw yëpp na nekk yu xonq. waaw nga def ko ci ndox fanaanal ko ci biti. waaw soo xëyee nga sangoo ko benn yoon. waaw maanaam da nga koy def bisub altine xëy suba di talaata. waaw soo xëyee nga fajar teel balaa guro gee gis jant bi maanaam balaa jant fi fenk. waaw suba teel nga sangoo ko nga jël guro googu nga saraxa. waaw soo ko defee incha allah rabbi guddi gi ca topp loo gént nga wax ma ko dégg nga. waaw. waaw xam naa ne. waaye léegi mu ne Khoudia Mbaye laa bëgg a xool Khoudia Mbaye. ko. Khoudia Mbaye. Khoudia Mbaye Khoudia Mbaye soxna si la mooy soxna si wala da nga ko bëgg xool rek. waaw dama ko bëgg waaw Baye Sall la Baye Sall moo ko bëgg. ah Baye Laat moo bëgg. Baye Sall Baye Sall. Baye Sall ah. waaw après nga continué ma nga xool ma si waaw. kër bi moo ma tegu. Baye Sall Sall Baye Sall ak Khoudia Mbaye. waaw. Khoudia Mbaye. kon boo xoolee Salihu day nekk 90. Salihu ma ngay jàpp 90 waaye itam Khoudia 103. 103 plus 90 plus nangam sangam 209 waaw alhamdulilah barkeen ci de. waaw. waaw barkeen ci de. diggante Baye Sall ak Khoudia. li si yéem mooy ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ngelaw ak ngelaw la. waaw ngelaw la ak ngelaw. Baye Sall itam boo xoolee moom day nekk soxaratu waaye Khoudia day nekk soxal. Khoudia gaawu la. Baye Sall moom aljuma la. kon ñoom ñaar alhamdulilah macha allah baax na ci wàllum tabien ci wàllum bis même ci wàllum cadre wërsëg. Baye Sall kàddum sori na ci wala soreegu ci. kàddum sori na ci wala soreegu ci. maa ngi ci rek. maa ngi ci. waaw Baye Sall yaa ngi ci. waaw. léegi wutal genn ginaar gu weex. waaw. genn ginaar gu weex nga wut. waaw. incha allah rabbi nga jàng ci Faatiha juróom-ñaari yoon. waaw. alam nasara juróom-ñaari yoon tëjee ko fallaxi ak naasi. waaw. nga ñaan ci say soxla tëfli ko jël ginaar googu nga saraxe ko. waaw. incha allah rabbi boo koy saraxe nag la ci gën mooy nga sarax kuy dem. waaw. n'est-ce pas du bëgg nga say mbir dox. waaw. sarax kuy dem. waaw. bul fekk ku toog bul fekk ku taxaw. waaw. kuy dox di dem nga koy sarax dégg nga. waaw yére Khoudia xool ma yaramam. Khoudia. waaw. Khoudia bu ko defee 103. xool man ba liggéey moo gën ci man. Khoudia. yow de liggéeyu jaay ak jënd baax na ci yow. waaw. muy lu xeetu commerce liggéeyu jàng baax na ci yow jàngale baax na ci yow. damay jàngale kay. alhamdulilah kon macha allah bu ko bàyyi nag. ànd ak yéen ci seen émission Nourul Asrar ñu ci ànd ak Seydina Ousmane Sourang di borom xam-xam di la jox xam-xam te du la gaañ asalaamaaleykum. waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay ziar bu baax. waaw man sax moo ñëwaat maam di dindi cat. maam kii secret bu ko mën a bindal la. secret buy dindi cat. bu la dindi cat. waaw man sax. may sa 350 la waaw. may sa 350 may sa da ngay wut ku la bindal fallaxe ak naasi. waaw. ay boo bind nga def ahum saxkun halawun yesun. waaw. xolos bi rabbil fallaxe ahum saxkun halawun yesun. waaw min seen maa xalaq ahum saxkun halawun yesun. waaw. ba fallaxe jeex nga teg ci naasi. xolos bi rabbi naasi ahum saxkun halawun yesun. waaw. min topp ko noonu ba xolos bi rabbi naasi jeex. waaw. soo paree nga tëj ko sallallahu ala muhammadin.
waaw nga wut juróom-ñaari pont nga teg ko ci xal moo xam xal wala gaz. nga tàngal ko ba mu tàng. nga def ko ci saafara si incha allah rabbi nga sangu si diiru juróom-ñaari fan wala fukki fan ak ñeent. waaw soo paree yow si jëmm. waaw nga wutaat guro juróom-ñaari doomi guro yu xonq. yëpp na nekk yu xonq. nga def ko ci ndox fanaanal ko ci biti. soo xëyee nga sangoo ko benn yoon. maanaam da nga koy def bisub altine xëy suba di talaata. soo xëyee nga fajar teel balaa guro gee gis jant bi maanaam balaa jant fi fenk. suba teel nga sangoo ko nga jël guro googu nga saraxa. soo ko defee incha allah bi guddi gi ca topp loo gént nga wax ma ko dégg nga. waaw xam naa ne. waaw léegi mu ne Khoudia Mbaye laa bëgg a Khoudia Mbaye. Khoudia Mbaye. Khoudia Mbaye soxna si la mooy soxna si wala da nga ko bëgg xool rek. waaw dama ko bëgg waaw Baye Sall moo ko bëgg. Baye Laat moo bëgg. Baye Sall. Baye Sall waaw après nga continué nga xool ma si. waaw. kër gi moo ma déglu. Baye Sall ak Khoudia Mbaye. waaw Khoudia Mbaye. kon boo xoolee Salihu day nekk 90. Salihu ma ngay jàpp 90 waaye itam Khoudia 103. 103 plus 90 plus nangam sangam 209 waaw alhamdulilah barkeen ci de. waaw barkeen ci de. diggante Baye Sall ak Khoudia. li si yéem mooy ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk ngelaw ak ngelaw la. waaw ngelaw la ak ngelaw. Baye Sall itam boo xoolee moom day nekk soxoratu waaye Khoudia day nekk soxal. Khoudia gaawu la. Baye Sall moom aljuma la. kon ñoom ñaar alhamdulilah macha allah baax na ci wàllum tabiya ci wàllum bis même ci wàllum cadre wërsëg. Baye Sall kàddum sori na ci wala soreegu ci. kàddum sori na ci wala soreegu ci. maa ngi ci rek. maa ngi ci. Baye Sall yaa ngi ci. léegi wutal genn ginaar gu weex. genn ginaar gu weex nga wut. incha allah rabbi nga jàng ci Faatiha juróom-ñaari yoon. alam nasara juróom-ñaari yoon tëjee ko Falaq ak Naas yi. nga ñaan ci say soxla tëfli ko jël ginaar googu nga saraxe ko. incha allah rabbi boo koy saraxe nag la ci gën mooy nga sarax kuy dem. n'est-ce pas du bëgg nga say mbir dox. sarax kuy dem. bul fekk ku toog bul fekk ku taxaw. kuy dox di dem nga koy sarax dégg nga. Khoudia xool ma yaramam. Khoudia. Khoudia 103 ba liggéey moo gën ci man. Khoudia yow de liggéeyu jaay ak jënd baax na ci yow. muy lu xeetu commerce liggéeyu jàng baax na ci yow jàngale baax na ci yow. damay jàngale kay. alhamdulilah kon. macha allah bu ko bàyyi nag. ndeysaan. am na solo macha allah. comme ni ko gars yi di déggee rek noonu la demee incha allah ñu jot a dugg ñëpp macha allah gis nañu. ni leen Seydina taxawoo mu nekk lu am solo loo xamante ni ku nekk gis na ci boppam. kon noonu lay demee nee naa la Seydina la ñu àndal di Seydina Ousmane. xamante ni yaa ngi ñuy déglu nga bëgg ku la seetal maanaam ku la seetal wala ku la firil sa gént wala ku la defal ay muslaay ci sa biir kër wala sa njaboot wala sa soxna sa digganteeg sa soxna muy amee ay jafe-jafe nga bëgg ci ñaan wala yow mi nga xamante ni yaa ngi dugg ci ab sëy di xool ba xam seen ay rawaan ànd na wala woote ci 88 628 19 05 88 628 81 08 bu ko defee rek dañuy wéy di ànd ak Seydina wala ñu jël kooku bala ñuy daal di dem ci Seydina salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu lay ziar bu baax kilifa gi. ñu ngi la ko jëloon maa naka coonee. ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. tubaarkàlla. rikàlla kay. maa bëggoon ku ma leeral sama mbir de. ak sa tur bi ak fan lay wootee. waaw Touba laay wax maa ngi tudd Khadim Gueye. Khadim Gueye. waaw. ak sa Khadim Gueye. barakallah jërëjëf suñu Khadim Gueye li jiitu sa mbir mu ni wàllum tabixa bi mi ngi nekk ma yu mooy am ndox. ndox moo nekk tabixa bi waaye te suñu Khadim biddiw bi mi ngi tudd li nga xam ne mooy xamar. xamar moom dalay wax ne la bisub altine la moome. altine alhamdulilah moo la gën a jubu ci bis yi kon lépp loo xam ne yaa ngi koy def benn muy tukki wala muy tux wala muy sanc barab. sëñ Xaadim mën nga tànn bisub aljuma bisub altine moo la gën a jubu incha allah sooy sàkk sarax itam mën nga sàkk sarax lu ci mel ne soow léegi-léegi altine bu ci ne nga génne ñetti ndabi laax wala bu fekkee ne mënoo ko weer wu ci ne nga génne saraxu laax ñetti ndab boo koy defee incha allah rabbi yàlla saa borom subhanahu wa taala mën na gën a jàppandal say mbir waaye sëñ Xaadim dañuy gis ne boo xoolee itam li nga xam ne mooy poids mystique bi mi ngi jàpp 645 nag bu ñu ko booleeg li mu tey bi 233 alhamdulilah day gën a baax rek gën a tawfeexe muy 878 sëñ Xaadim da nga yëngu ci kurus. waaw des fois man la ci waaw. ah fonk ko.
fonk ko fonk ko. incha allah bu neexee yàlla. kurus gi nga yor. nga baal mi ngi mel ne torche sab courant. da nga koy niitee mu widdi te doo ko sarse waat. waaw. turu yàlla bi nga yor di liggéey. dafa mel ni torche courant maanaam da nga yor mu dem ba widdi te doo ko sarse waat. da nga ci mën di def di dindi. li ngay liggéey saa yoo téye kurus gi te caaxaanoo. wallaahi laxasim loo wax nit du dañ. loolu dëgg la moom. waaw. allo. allo waaw. gis naa ko ci yàlla. kenn ndaxul a gis. ndeysaan. waaw ndax gis naa ko ci yàlla de kenn ndaxul a gis. dëgg la ndeysaan alhamdulilah. jàngat alxuraan laa jàngat ko ci ay gàtt li nga lay yëngu ci la yëngu. ndeysaan ndeysaan. waaye dama doon xool sama jëmbër waaye nii nga toogaay yi nga wax. kurus gi dong laa bëggoon a xam te gën nga maa doole ma matir bu guddi. ni woon na ma kurus gi dagg na war nga woon na sax te fonkaat ko. te waxaat nga ma ko. ndeysaan. kon jërëjëf laa doon nitlu rek. barakallah jërëjëf sëñ Xaadim. yàlla gën laa barkeelal nag. allahumma amin allahumma amin. barke xasaay di doole alxuraan. allahumma amin allahumma amin. li nga yóot yàlla nañ def barke sëñ Saliou. amin waay amin barke sëñ Saliou amin. kontaan nañu baax nag. amin barakallah jërëjëf. li nga ko jërëjëf. jërëjëf sëñ Xaadim. jërëjëf. barakallah. jërëjëf Serigne Khadim macha allah comme niñ koy waxee rek yëf yaa ngi noonu. saa su nekk rek nañu jël ko salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñuy ziar baax kilifa gi. ñii sant bu baax. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey